jërë ngeen jëf mbokk yi internaute Wolof Pip TV ginnaaw ba ñu leen nuyoo di am mbégte ak contentement ci ànd bu rafet bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd ak ñun saa si nekk bés bu nekk nii fi nga xamante ni moom moo di région de Dakar département de Tëngéej centre de vote Colobane Guy Marius di centre bi nga xamante ni daanaka moo gën a rëy fii ci diwaanu Tëngéej centre bi daal dinay am 17 bureaux de vote. waaye nag information yi nga xamante ni moom la ñu am jamono bi daanaka boo xoolee bureau yëpp tëj nañ information yi jiite woon yëpp am nañu ko maanaam li ko dalee bureau 1 ba bureau 17 kii di Bassirou Diomaye Faye moo fa daal di raw gaa yi raw bu xamante ni daanaka kenn mënu laa wax du mu toll gis ngeen représentant yi nga xamante ne moom moo di parti ñu ngi leen di commencé ñibbi takk déedéet rek daanaka ñoo fi des ngir mën a jël résultat yi mën koo daal di yóbbu jamono bi nag gars yi sax commencé nañoo jubilé waaye dafa dendeek ak benn juma dañu doon naafila ba tax sax paa yi ak kilifa yi koñ bi commencé génn ne dañ daal di ànd ak daal bañ naafila ba pare loolu moo tax fii ne tekkaaral ngir ñu mën a amal seen naafila ni mu waree ba tey Wolof Pip lépp lu am ci information yi dañ koy daal di indi leen ko faram-fàccee leen ko waxtaan ci ak yéen ndax nekk na seen boo xamante ne lépp luy actualité information dañ leen koy daal di toppal gis ngeen ko jamono bi nii liñ amagul ci résultat nag moom moo di Bassirou Diomaye Faye moo fi daal di jiitu fii ci centre de vote Colobane Guy Marius département de Tëngéej région de Dakar.